bi mu jàngee ba yeggal am njàngam nag ci la takkaati bagaasam dellu Jolof sanc fa dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke Sañanka boobu mu ko sancee foofee la denc soxna mu denc doomu nijaayam bu ñuy wax Awa Ñang moomu am na ak moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen benn doom bu góor mooy Ibrahima Awa Ñang ñaari doom yu jigéen yi Ibrahima Awa Ñang mooy maam yi waa Mbàkke Dimbu dafa daan jàngale ci ron ak Dimbu di fa jàngale alxuraan ñu di ko askanal ci Dimbu googee moo indi Mbàkke Dimbu ji. ñaari doom yu jigéen yi kenn ki Asta Mbàkke la tudd ki ci des Asta Mbàkke moom mooy ndey Ahmadu Asta Mbàkke mi sancoon Afe naka noonu beneen doom bu jigéen bi jël tudd Soxna Mbàkke mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala wax nañu ne dafa àndoon ak borom këram di jàngale alxuraan moom Soxna Mbàkke moom. naka noonu maam Maaram ginnaaw bi la jël soxna suñuy wax Farimata Sekk moo jur doom ji ñuy wax Ahmadu Farimata mooy ab taawam ak Ceerno Farimata dem Buso bi jël fa Soxna Buso mu jur Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy maam Jaara moo jur maam Asta Waalo Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. naka noonu mu dem Mbayeen Cas di jëlee fa ku ñuy wax Soxna Mbay moo jur ma Abdu Soxna Mbay lañ ko daan wax. naka noonu mu jëlaat na soxna suñuy wax Absa Njaay mu jur fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. naka noonu Aysa Kan moo jur maam Balla nii caatum maam Maram. Aysa Kan moomu dañoo wax ni amoon na fa lu mat fukki doom ñoom ñëpp dañoo jiitu ji ba mu des maam Balla moo ci dund mooy fukkeelu doom ba. amoon na soxna suñuy wax Xaddi Jóob mu am fa ku ñuy wax Cheikh Ahmadu Xaddi mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ ma Abdu Mbàkke ca Mbàkke Bari. li sabab njabootu maam Maaram nekk Mbàkke Bawal ma Lamin Saar moom yi ma tuddoon léegi mu dëkkoon Caareen moo ko moomoon sax ba noppi doonoon wóllëreem doon mbokk daaraam ci fa ñu leen jànge xam-xam ma Lamin Saar moom yi bi mu nekkee Caareen jàmm dafa doon ku yàlla wuyu mbooloo mi nangul ko lool ñii di sàkku si xam-xam ñii di barkeelu ñii di siyaare si waaye loolu andil na dammeel bañ daan wax Amari Ngoone noxi xol mu wax ni kii de mu am ci réew mi man sax uma ko fi kon nag benn ci ñaar yi rek mën a nekk benn dinaa ko rey mbaa ma génnee ko noonu mu yebal fa benn waaye bu ñuy wax boo xam ne moo doonoon kilifa kaba ñu di ko wax fara kaba bu tudd Masamba Fabe bu tudd Masamba Fabe la fa yebal mu ñëw wane ni dafa bëgg a sàkku si xam-xam waaye fekk lépp nag da doon seet rek pexe mu ko reyee ba mu fa amee at la ko fekk ca toolu këru ñambi ba rendi ko ba mu ko rendee dem làmbaay fekk fa dammeel Amari Ngoone ni ko reyal naa la ma Lamin Saar noonu dammeel sant ko ba bés booba la ko fal mu doon kilifa kaba bi loolu amee nag sëriñ sépp dajaloo fu ne rek ab sëriñ jóge fa ñu jóge Waalo ñu jóge Njàmbur ñu jóge Jolof ñëw di walwali di jaale ci sëriñ ma Lamin Saar moom yi waaye ci biir loolu yi biñ jaalee ba noppi nag ñu takkatoo waxtaan nag ni kat dammeel mi ngi bëgg a ëppi loxo te buñ ko bàyyee mu sóobu ci di rendi ay sëriñ daara ñu di ko ci bàyyi nag dana dem ba def lu ëpp lii muy def kon diine ji sax dana àgg ci tere na ko moo tax ñu takkatoo woote ab xare ne dañuy xare ak moom waaye dammeel it waajal xare boobu woo mbul ak sàq ak sugeer ak làmbaay ñëpp ñu daje Bawal waajal xare boobu yi ngir waajal xare ak sëriñ si